iblis ba ko yàlla génnee aljana génnee aadama aljana génnee xawaa aljana iblis dafa ne li tax yàlla dàq ma toroxal ma alag ma sama mujj ñaaw mooy aadama mi ak soxnam ak i doomam du ma deñ di leen fexeel mukk bu may dugg safara it dana ànd ak lu bëri ci ay njabootam. iblis daal di jël kenn ci doomam moo tudd alxannaas mu yóbbul ko yonte yàlla aadama ne ko dama bëgg sama doom bi nga jàngal ko. aadama xam ne benn nit amul bu dul moom ak jabaram ak i doomam kon kii ki ko génne woon aljana di seytaane moom la. aadama bàyyi ko mu dem mu rendi ko suul jihaad la du bàkkaar. iblis ñëw ne ko ana sama doom mu ne ko bàmmeelam mi ngi ne mu ne alxannaas mu jóg taxaw jinne la mu ne ko loo munti def ci moom na jàng rek. mu bàyyi ba waa ji dem iblis dem mu rey ko fejate ko suul ko mu del si ne ko ana sama doom mu ne ko dee na mu ne ko ana bàmmela mu ne ko lii lépp moom la mu ne ko alxannaas doom bi taxaw mu ne ko jàng rek laa soxla ci moom. aadama xam ne iblis nit ki boo jàngee boole ko sa njàng baay boole ko sa njàngab sëriñ ñett nga yam. iblis moom kenn yàq na bu amee ku mel ni kookale yàqam dafay bëri. mu rey ko weer ko dëbb ko muy sunguf mu jëri ko mu dugg ci biir ndox yi nit ñi naan ko ba mu dikkee ne ko ana sama doom mu ne ko dee na mu ne ko ana bàmmela mu ne ko gis mu ne alxannaas mu wuyu ci xol yi mboolem doomi aadama. mu ne yàlla nee na asamaan si attanu ko arash attanu ko kursi attanu ko ki ko attan mooy xol yi ki ko gëm nee na xol kenn du ci dugg bu dul moom kon toogal xaar ma foofa la man du ma dugg jàkka waaye bu duggee jàkka ma téléphoné la nga yëngal xolam mu këppal julleem génn ci biti. seetal rek bu ñu def ay football ku ci gën a jàmbar bay julli allahu akbar allahu akbar salaamaaleykum fa mu jëm ci match ba rek. moo tax alhaji Malick si yàlla nañu yàlla taas ci barkeem mu ne képp kuy julli di ko cof ni ganaar di cofee dugub boo paree julli gi bu ñëwee bi asamaan ñu ne delloo ko. malayka bi ñëw ne yaa ma toroxal sama biir nawle ni nga ma toroxalee yal na la yàlla toroxal mu sànni la julli joojal. sa dund doo ci réussir mu da nga def demande ba sonn da nga di fayee ko ay millions ci weer doo deyal ak benn teraanga toroxtaande rek. lii moo tax Seydina Muhammad ba mu nekkee ci Halimatu Saadiya ñu xotti dënnam génnee cëru lumbu seytaane googale képp ku mu nekk ci yow donte benn bés nga mus nga jaar ci lu neexul yàlla. moo tax ñu defal ko sarfu sudur naqaawa alam nasrah laka sadrak ñu xotti dënnam génn ci cëru seytaane daal di ko feesale leer moo tax Seydina Muhammad musta jaar ci ndaw. allahu akbar sarfu sudur an naqaawa alam nasrah laka sadrak moom la góor yàlla yi di def tarbiya ba léegi nga jóge ci an nafsu al amaara bi suu ñëw ci nafsul lawaama nafsul mulhima nafsul mutmainna nafsul raadiya nafsul mutmainna raadiya mardiya nga soog a ñëw ci nafsul kaamila buñ la seexalee seex nga buñ la seexalul seex nga buñ la defee muqaddam nga buñ la deful muqaddam nga ngir passé nga mboolem pays yàlla juróom-ñaar yooyu. waaye danga gis sëriñ bi ñëw ci yow nga jox ko benn kuy rek bu ëllëgee bu fi jaar nga joxal ko beneen kuy buy ñëwaat ci marché ba lay jaar jënd perkaal goo xam ne boo ko taawee mu mot ci tëli bi mu takk ko sa bopp ba mu dëgg képp mu tufli la ne acca demal seex nga balaa ngay dee da nga torox. ki la seexal motul seex waxatuma la yow ngay nekk seex. muqaddam nga moom mi la def muqaddam motul muqaddam moo tax alkande du jeex tey. bu njëkk benn faatiya bu nitu yàlla jàng aar na réew benn faatiya rek de bu nitu yàlla jàngoon aar na réew. léegi da ngay dégg gàmmo nangam def nañ fa téeméeri kaamil gàmmo nangam wàcce nañ fa junni kaamil siyaare nangam def nañ ci téeméeri kaamil du jëriñ dara. jàngoro gaa gën a yokk sida baa ngi nii amuleen lu ko faj ñu ngi xiif ñu ngi mar ñu ngi yore ay buur yu ñu dul yërëm di yokk ay njëg